ndeysaan premier combat bu seet yaa ngi noonu diggante ak Kasab ndeysaan waaw ndeysaan waaw ak Kasab ak Ndiol mi di salite ñenu ligi premier tour préliminaire du moins waaw ndeysaan waaw Kasab a demande waaw Kasab ama fan do fandi ime combat préliminaire ke combat final der bodi jon wara ref den fa Arfan Sarr ak na Ndiédiène ndeysaan bodi na ma fa à domicile Arfan Sarr ma fa à l'extérieur ma fa na fi kana ñofka der bodi na fa Arfan Sarr waaw bodi dafa Arfan Sarr avec elle ñaari naataango yaa ngi ci combat ba diggante bodi John War Arfan Sarr bu Ndiédiène ndeysaan li moo nekk combat préliminaire raw gadu ndeysaan seer moo doon jeex noonu final moo ci des final bu seer bi diggante Njanjaay ak Youssoufa bu Ñoojoor diggante Arfan bu Ndiédiène ak Bodi ndeysaan waaw Bodi ama fa Bodi na ma fa naga Arfan Sarr diggante ak mag dafa jibita waaw ndeysaan
Bakamak ay buwa Jimi ta Bakamak dama na jaf Bakamak dafa Jimi Bakamak da munde waaw Jimi Bakamak da lay daan Bakamak waaw Jimi la daaw te combat ndeysaan digante Bakamak ndeysaan ange bi dikene ngelanger digante Jimi dafa Bakamak Jimi Palmarin Bakamak Jimi Palmarin ma fan Jimi Palmarin ama Bakamak Jimi Palmarin ndeysaan gen combat diggante Roga Yadja dafa Sékou Ndour waaw combat diggante Roga Yadja dafa Sékou Ndour Roga Yadja de simal nen fa Sékou Ndour ndeysaan Sékou Ndour na xawma fan la dëgg fatina dëggam ndeysaan waaw ndeysaan nan la ma ya Kumba Jaga ale atis kelle e lumba yang Kumba Jaga ya faatu nahir fa de ma roog ndeysaan kaga def ndigil nahir mo sefan ma roog nahir wiine rek day ndeysaan nu ka wa gono fiya foge na naxa wiine ndeysaan xooxo fo naxa cey njom fo pelelu waaw ndeysaan jon wara fu 2-0 waaw ya sa magis ndeysaan waaw Roga Yadja Roga Yadja plaqué na Sékou Ndour ba jéggi ko ndeysaan Roga Yadja plaqué na Sékou Ndour ba jéggi ko waaw ko koy Roga Yadja bu simal ndeysaan waaw mbala diggante Yamou Dakar bu Bassoul ak Monument bu Ndianda ak Yamou Dakar bu Bassoul ndeysaan waaw tey bi combat mën na nekk combat surprise waaw diggante Yamou Dakar ak Monument bu Ndianda lépp ci biir Ganoum TV lay xewee Joof Yoore ndeysaan Jom Joof Yoore waaw lépp biir Ganoum TV lay xewee ja Seka Weta na janga Jom Joof Yoore waaw genn ndigil mama janga Jom Joof Yoore cey njom fo pelelum Yamou Dakar Monument bu Ndianda waaw Yamou Dakar Monument bu Ndianda ndeysaan Yamou Dakar Monument Ndianda song na Yamou Dakar di posé na ci Yamou lu muy def nii ndeysaan waaw ndeysaan Yamou Dakar Monument Ndianda ñu nga ca combat wa Yamou Dakar waaw Monument Ndianda daan na ko Monument Ndianda imposé na Yamou Dakar daan ko waaw mbër wetu nañ la mbër maa doo ñaax maa la daan Ndamali da lay daan Ndamali booti nañ ko waaw combat bi neex na waaw Ndamali waaw Ndamali daanu na
waaye daan Ndamalo Boy Marba daan na Ndamalo Lamfal Jilas lonk na ko daan na ko ak combat bi Boy Sarr la ay Boy Sarr la adversaire bi na xaw ma ko
combat derby bi noonu waaw diggante Body Dionewar ak Kasab waaw diggante Body Dionewar waaw Body Dionewar ak Kasab waaw ak Kasab ak Body jóge ci combat ba waaw tey bi combat Body a jegal lu ko Kasab waaw ndeysaan tokum rek ñoom ne yóbbu geer a jegal lu ko Kasab da munde waaw Body ay da ko xamante Tisana Mafin waaw ndeysaan Body à domicile ma frère Body à domicile comme tyran ñaari mbër yaa nga ca waaw mbir nga saxadala tey bi combat jinne la waaw mbër da ngay daanu mais da nga bëgg da nga may wete trop da nga may dafa bëri li nga may dafa bëri penalty lamb ngoog penalty lamb waaw mbir yi la waaw mbër daan nañ da mbër li nga may bëri na li nga may ëpp na penalty lamba ngoog waaw nga dugal intelligemment wala da koy raté lu penalty lamb la allo penalty ba la waaw daan na ko samp na bopp ci suuf
posé na ko war na ko ndomb penalty lamb ngoog Brosse am penalty waaw ndeysaan waaja rëcc na tey Brosse jàpp na ngemb Brosse diraat na ko la manchette de Omar Fabako en action la révélation lañ koy wax ndeysaan ba Lam Fall Djilass ne fa bëri Lam Fall Djilass ne fa bëri Body Dionewar dafa Lam Fall bu Djilass Body def yàlla lu ko avertele Lam Fall Djilass def yàlla lu ko o vaccine mat na zona ka Body songa adara Body a janga Lam Fall Djilass Body alo Lam Fall Djilass waaw Body fa Lam Fall Djilass hey combat ji ngok cey bi combat ndeysaan ñaari xale yi dañoo mën a bëre diggante Lam Fall Djilass ak Body ndeysaan waaw baba neex na mu mën a dagal na Baba Nunu ak Ablaye Dekale ñu ngi ci mi-temps ba Monument Ndiane am na combat ndeysaan waaw ndeysaan a diggante Abdou Mar Fabako waaw o waña daan na Abdou Mar Fabako waaw ba daan na Abdou Mar Fabako waaw diggante Body ak Lam Fall diggante Body ak Lam Fall Djilass away tokum de bokam Gandoul TV waaw abonné yo partagé waaw ñaari mbir delloo si waat nañ diggante Baba Nunu waaw Body Lam Fall Djilass a nooja an Lam Fall Djilass a nooja an oh Monument Ndiane ma fa naga ci in waaw te deuxième round baa ngi noonu dina jël amul ci diggante Lam Fall Djilass ak Body waaw su ma doon albi sa dama jël amul ndax jël ba setul waaw pang yo njom ne njoma fagit ka Body
waaw Ablaye Dekale Baba jàpp na Baba jàpp na Baba jàpp na Ablaye Baba war na ko ndombu Baba waraat na ko ndombu waaw Baba nu daan na ko yëg na ko daan na ko konte na ko 2 konte na ko 2